bëggal baay rek noppalu officiel chaîne bi dimbale Faydu Barham
يؤنسني ترسي ونفسي جهارا وقلبي سهو بالشمال ورطب خير محمد مختار إلهي نبي عليه أتت آياته بسنائه ورطب خير الخلق خير الملائكة وما سكر الأصوات فلم أقبل خير المصطفى مستطالعا سوى ذكريكم هل الدين خير ذكر والسنة التي على المصطفى الصحابة تلك الدوائر أريد بخير خير الملائكة ما سكر الأصوات أنا استقلا بالماء نتعالى يوهل بالمقال عين عيناي أريد بخير أين يا ناس قلوا فازدعوا ومامرا وإلى جلوبنا محمد خير العالمين محمد رسول أمين اليوم سنة وسنائي وليت بخير خير الملائكة ما سكر الأصوات وإن قلت فلسفة نناجي محمد نورنا بالدين نيل شوائي وليت بخير خير الملائكة ما سكر الأصوات
وإن كنت تزيد ما جرم للسماء فمن يرد الله ذكر لله وحده تصلي على المختار خير ما شاء الأصوات كل مراري وارث سرهما من الأزل من الأبد ذاهب النبرات ومطلبة البطون عين الحق طاعة الحق إفادتك منك إليك أبو الأرواح في العالم الأرواح وأبو الأسماء في العالم الأسماء كما قال الشاعر أيا برهام هو أبو روحنا وأننا أبو فصان جمادنا مولانا شيخ الإسلام الله إبراهيم يسأل الكولخي رضي الله عنه mbokk sant yàlla di julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di gërëm Seydina Seex di ndokkeel baay bi nga xam ne moom mooy baayi ruuh yi te itam mooy baayi jëmm yi Seex Ibrahima moomu moom la ñu ndokkeel bu baax a baax di sant yàlla bi nga xam ne boole nañu ak góor gu tedd googu góor gu nga xam ne góor la ci góor yi waaye ban huwa rajul bi nga xam ne wallahi laa yaxaar fi dunya wala fi aaxira kon ñu ngi nuyu jotaay bi di nuyu suñu sëriñ suñu xarit suñu soppe Cheikh al muqaddam Seck wala al imam al muqaddam sëriñ daara al mufassir yëpp dajale ci moom ñu ngi koy nuyu bu baax di ko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla tawfiix waaye itam bu ànd ak taysiir di nuyu buñ ko nuyu dañuy jël ci nuyu jox ko mu joxal ñu ko waa dëkk ndax man damay baaxoo di gis naan gars yi maa ngi nuyu borom dëkk ak imam waaye ndekam yaay suñu yaay imam bi kon damay jël imam nuyu gi rek jox la ko yaa xam ne koo koy jox rek baax xalaa kulli ñu ngi lay nuyu waaye dañu wàccee si wàccuwaay di ñaan yàlla jotaay bii nga xam ne ñu ko war a commencé nañ ko nile ñu yeggalee ko comme ni nga ko commencé ñu ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiix ba nga xam ne danañ mën a am mëdët goo xam ne bu ñuy ñibbi dana uutee ak jëmm yi nga xam ne ñoo teewoon ci li nga xam ne moo nekk njëbbeen ak jotaay ñu ngi ñaan yàlla loolu te itam di wax rek ne dëgg-dëgg jotaay bi nar nay neex de macha allah sëriñ bi gannaaw bu ñu layoo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أعطيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على
aji ubbi alquran ji ubbi na mu mel ni am na ay kàddu yoo xam ne waxoon nañ ne dañ koy jiital balaa yi sëriñ bi def conférence waaye dafa mel ni rek benn kàddu rek la ñuy jël mu jiitu muy kàddu sëriñ bi di Cheikh Ahmed Niass buñ paree rek incha allah def mubaashara ci nga xam ne moo war a def almuhaadara bi buñ paree fekk jaamu yàlla yi teew ñu jox leen ñu sànniante ay kàddu incha allah kon daal loolu la ñuy tëral. maa ngi sant yàlla di sant yàlla bu baax ci jotaay bi nga xam ne jiital si nuyoo suñu ustaas suñu sëriñ suñu soppe si yàlla suñu papa suñu xarit mën neen wax ne suñu dem la wala dem neen sax ba ñuy ñaar yow tamit ñaar kenn lañ ndax jotaay bi bu amee wax dëgg yàlla mu ngi si jox kàddu ndax permission kàddu toujours lu koy wax bu ñëwee moom bàyyi na rek ñu jàng ndax dina ñëw aussi donte mën na fii xam-xam la waaye dëgg-dëgg ku ñëw bu soroon na am foon kàddu doyoon na sax gannaaw bi la nuyoo ñu nuyu conférence bi di ko dégg di ko ziare di ko ñaanal yàlla yàlla dafa ko xam moom mu jotal xam-xam mu fi macha allah di nuyu mboolem ñu àndat di jiital si nuyoo bi tamit sama xarit Cheikh Wahid mi nga xam ne mooy buur alquran bi wax alquran bi neex trop dama ko yàlla defal tawfeex di nuyu ñu àndat ki nga xam ne macha allah ñëpp xam nañ ko si xadara bi mu si def liggéey bu am solo ndaw la waaye ndaw lu jub la ndaw lu am xam-xam la macha allah di nuyu sama xarit sama mag Cheikh Baari nekk koo xam ne moom tamit ñu wax si affaire sax nañ ko wax si moom ndaw la ñu jub bu ragal yàlla koo xam ne itam yëpp xam-xam la ko jox te ñu xam ne ci daal gannaaw ñu ñuy chahid ma nga xam ne sax la si bay nekk góor yàlla biir bu baax am teggin gannaaw bi sama rakk ne la si xam moom Baye nekk ku jub moom tamit macha allah Cheikh bi tey ñu ngi leen di leen ziyaare yaa Moustapha ñu ngi koy nuyu ak Souley ak boole mi nga àndal macha allah di wax ne lii nit ñoo ko sàkku wax pour la pour gën si feeñe si kosam ndax ay ndaw ñu nekkee si ron kilifa koo xam ne toujours war nañoo def effort pour àddina bi xam ne ñi am nañu lu yàlla may wala am nañu lu yàlla dégg koo xam ne xamaguñ ko toujours damay wax si kosam te kon conférence bi ñi kaa waroon suba ba ngoon moom muy wax ndax nag dara bi muy def si daara ji ba mën na am lu bëri jotal mais amaana yi bu ko defee dina jotal lu bëri ndax borom xam-xam la moom borom xam-xam la ndax doole la ngeen imam waaye doole ci bi ngeen a jàngalekat doole ci bi ngeen a yarekat doole ngeen a booleem li nga xam ne nit dafay ragal borom xam-xam rek sur bay wax du morobbeen kabir ba si kamee fa imam sallam lépp macha allah macha allah ndax ku ko fekk si daara ji suba ñu xasee bu jëli fajar léegi ñu toogaat si jàngale nit ñi nekkoon xam na si daal ma ngi jiite waxtu juróom yëpp lu si farfe mu ngi si wasifa bi mu ngi jàngale ñu alquran mu ngi yare nit ñi mu ngi def lépp loo xam ne pour dawi jub pour dëgg-dëgg te lu muy def yëpp yàlla rek moo xam def ko kon fii si fi amee wax ne kàddu yërmande ak sant rek ndax ñu moom toujours jëlante woon ne àgg si góor yàlla yi ak yow ñu la ay point char waaye dëgg mi ngi seedaloo ñu ma ànd ak ñii ñëpp ne man sama xarit la gërëm naa man sama xarit la te kontaan naa si moom dimbale na ma si zaahir dimbale na si baatin defal na ma loo xam ne mën naa nit du ma ko defal si àddina si xam-xam ndax tuuranke woon naa ko xam lool yar ma fii daaram ci ma jàng tuuranke woon naa leneen ak leneen mu dimbale ma kon jotaay bi rek laa am pour sant ko pour gërëm ko pour ñaanal ko yàlla defal ko xarful akbar yàlla indi ko ci mboolem tawfeex defal ko tawfeex ak najaat ci mboolem ñu ko di jaay Rasulullah di wax ñu ànd ak ay taalibe ne sant leen yàlla jamono ji nekk na si jamono ji tumuraanke joo xam ne am sëriñ jafe la kon boole yàlla boole sëriñ mu xam nangu laa xamal ci mboolem boole xam-xam yi xëy yëpp bàyyiwul benn nangu la laa jox ba nga naan est-ce que lii sax lu mu war a joxe la kon boo xamee da nga koy téye da nga koy tarbiya da ngay toog ci ay ronam maa ngi leen di nuyu jërëjëf yow wax si booloo nga tële la ndax amaana bii rek ma nekk jotaay bi may wax si booloo ndax bëgguma ko sax waaye dëgg-dëgg soñu tamit sa yaram loolu moo tax bu ko jox nañ gis bi moom ñi mën nañu ñàkk ba di leen def kéem doolay kattan rek ba wax ne kontaan nañ si moom bu baax gërëm nañ ko sax ñu jaar si te itam ak ak seede te li nga wax rek mooy dëgg
dëgg-dëgg cërëb kañaan génn na ci yow cërëb rëy tamit génn na ci yow ndax nit léeg-léeg am fu mu bokk jëlee feneen leneen fa mu bokk yàqal ko mu wax lam jëlee feneen leneen te yow dëgg-dëgg jëlee nga feneen leneen boo pare na nga koo seede ci seede bi ko seedee yow ay olof laay làkkal kon dëgg-dëgg ñu ngi lay ndokkeel ci loolu di la wax ne la li nga wax xëy na mën na am na xam nga ci taalibe yi xam nañ ci waaye ñun tamit xam nañ ci ndax li tax mooy dëgg-dëgg nit la koo xam ne baxarul laa faaya géej la goo xam ne ci fànn bu mu mën a doon rek amul ci tefes géej gu am tefes mooy goo xam ne ngay xam ne fii la ndox mi départ waaye moom dëgg-dëgg géej la goo xam ne amul tefes dama naan la yow sëriñ bi naam lasta xaylaana wala sukru ya aqi fa xutbuhu maqbulun wa amruhu niiw loolu laay wax kon sahidtu bi anni taalama kuntu naafiqan udaahika xutbu fuxta shamsu kada badra si waxam ji laa génnee loolu pour yow pour mu xam ne dëgg-dëgg li nga wax tuut na ngaa mandi wala ngaa nangam déedéet li nga wax mooy dëgg nag bu nekkee ne dafa teew ñu ne li dëgg la yàqu ci dëgg gi dara xanaa dafay gën a def dëgg ji muy continuer nekk dëgg kon mën a la doo koo xam ne ngay def ngay naan mooy koo xam ne dëgg-dëgg xel mi dafay def nii déedéet li nga wax dëgg la encore mandi woo ndax kat man damay wax ne moom xut boobu man dama ko nangu dama nangu nit yàlla moo war a bindee loolu su ma nangul rek fonkal waaw man moom yàlla moo war a nangul ma di nangul nit waaye ku ma nangul rek fonkal moom nangul naa léeg-léeg moom tooñ ko dafa koy xutbu nga waaye nag ala kulli gars yi da nga foog ne bu ñu xutbu rek mooy koo xam ne nangam xutbu lu simple la te boo ñëwee fii ci jotaay barab bi xam ne dëgg-dëgg ji de xutbu lay def xutbu dugul lekk ba suur naan man di après nangam nangam diir xutbu mooy ki nekk li bàyyi ne woon te moom mi ngi ci li bàyyi ne dëgg-dëgg li bàyyi waxoon ku gën ci mbindee fi bu doxee ma dox bu taxawee du ma seqaat benn ndëgg moom ci loolu la ne bañ ko xamee ba léegi dëgg jóge rek lañ ko xamee jàngale dégg nga li yoram niw ci yàlla moo ko dimbali sax xamul li ñu tuddee mu tuddee mboosoo la mooy ay wax yu mbooloo bii déedéet sëriñ bi direct lu mu wax rek macha allah kon li nga wax ne ngay gën a dëggal rek ci sëriñ bi dëgg nit yàlla waaye itam kuy lëggee yàlla ñu ngi koy ñaan yàlla fan nga gudd ànd ak wér bu fi yàggee dana gën a feeñal njëriñ ñu ngi feeñal njëriñ waaye waxtu fi yàggee dana gën a feeñal njëriñ waxtu buñ toogee ñu xool gis sëriñ bàyyi commencé bay jaaw wala bay jaaw commencé mu bopp la ñu xam ne dëgg kañ daan wax ne nangam nekkee de mbir maa ngi doog a ñëw kon alquran moo ne woon lay jëriñ dafay sax fa yam ko fi al waaye nag léeg-léeg mbir njëriñam sax moom mu jógee fi mooy koo xam ne dafa am njëriñ lool te fi lu ne gaaw a dee ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñun dañuy bëgg sa njëriñ la fi yow tuuti ne nekkaale fi ànd ak njëriñ di ko doxal ndax xam ne boo fi nekkee rek incha allahu rabbi ndaw yi mel ni man te réer danay jubbanti kon dëgg-dëgg bi maa ngi noonu incha allah kon rek léegi lenn la ñu def mooy def kon ñu dem ci bi nga xam ne moom mooy sangu wala mooy sëñ Subhana. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الحمد قول بعيد ليس يدركه سوى الخليفة من قاد ومن دان الحمد لله باب الحمد مفتوح والله بالحمد محمود وممدوح لك الحمد حمد صات للذات وحدها على القدر والمقدار والخلق والأمر خاتم ختم الرسل غيبا ومشهد وقاتم ذاك القتل في السر والجهر ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا شيخ الإسلام وسعادة الأنام باب مفتوح لكل من يريد الولوج إلى حضرة القدسية
فريد الدهر في الحلم والدين محل نصر الله في قلبه سيدي أبي إسحاق إبراهيم بن الحاج عبد الله رضي الله عنه. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ngërmande yàlla bu mu di wàcc ci saxaaba bi ci xalifa Mawlana Cheikh Islam ak seen xalifa Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak seen xalifa Mawlana Cheikh Islam Saadatul Anam. ñu ngi nuyu sëriñ bi di nuyu Cheikh Ahmed ak mboolem délégation bi mu àndat di nuyu Cheikh Aboubacar ñu ngi koy nuyu mooy bu baax Seydi Thioub jaare nañ la di leen ndokkeel bu baax di sant yàlla rek di wax ne jotaay bi mbëggeel rek la ndax mbëggeel moo tant bi moo fi indi nit ñi ndax mbëggeel mooy li gën a gaaw ci di dajale jaam bi ak boromam. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit dafa ñëw ci moom ne ko dama bëgg aljanna mu ne ko del julli del woor del xaj wax ko mboolem xeeti jaamu yàlla yi ne ko dee ko def. keneen ñëw ci moom ne ko yonent man de dama laa bëgg mu ne ko al mar'u ma'a man ahab kee aljanna la bëgg yonent ne ko del julli del xoor maanaam aljana la bëgg kon aljana jëfa koy may waaye bëgg jëm yonent bi moom kooku ba mu ko waxee rek ne ko almar'u ma'a man ahab moo tax jotaay bi bëgg moo waral ku ñëw ci jotaay bi boo xoolee li nga bëgg sax mën nga ànd ak am ko ci jotaay bi kon almar'u ma'a man ahab. ci jamono Sidi Aboubacar al-Katabi dañoo dajee di waxtaan ci wàllu mbëggeel bi ñuy wax sëriñ ca fa nekkoon yëpp teew boobu Imaamul Junayd yi moom fa waaye moo gën a nekk xale ci jotaay da sëriñ ci yëpp waxee ba pare ñu ne ko haati ma indaka yaa Iraaqi Imaamul Junayd yi waxal li nekk ci yow rek mu commencé di jooy jooyee ba far ne mbëggeel dafay yóbbu jaam bi ci mu dëñ moom ci boppam jublu ci yàlla di ko tudd di ko jege-jegalu ba yàlla dindil ko kiiraayeem ya mu jarut jëmmam ju taar bi su boobee fa idaa takallama fa billah bu waxee ci yàlla lay wax wa izaa nataqa fa min allah bu tuddee la muy kaddu ya ci yàlla lay jóge ko jaam bu noppee boobu dal bi mu dal noonu ci yàlla la waaye bu yëngatu itam ci yàlla rek lay yëngatu moo tax ñi yegg ci makaama yooyu seen yëngatu ak seen dal yëpp yàlla la ndax Sufyaan ki dañoo waxoon ne xuruful mahabbatu marmushuha yubassiruna illa bulughil mana wala bi bulughil muna fal miimu manatun wal haa'u hayaatun wal baa'u balaa'un wal haa'u hanaa'un baatam mahabba mu ne soo ko tasee xaraf yëpp lim lay junj rek li muy joxe rek mooy nga jot ci ngay sàkk miimu mahabba mooy da ngay dee ci li nga bëgg haaw mahabba ga mooy da ngay dund ci li nga bëgg baaw mahabba gi mooy balaa yi itam mëntu ñàkk waaye xaaga mooy faw ndokkeel ba di ñëw bis bu balaa yi ñëwee pare rek ñu commencé la suñ bi lay ndokkeel ma jaam bi bëgg yàlla bu mu yaakaar ne mën naa dajeeg yàlla lu ay xeet dana ko jam wala ay jaasi dana ko jam wala ay fit loolu mu mëntu nekk moo tax su nit ki jógee jëm ci yàlla rek ci buntu boobu lay awee su ko amee dara mën a sant yàlla te waxoon nañ sànq li waa ji waxoon ne falhamdu xawrun baidun laysa yudrikuhu siwa alxalifati min qaadin wa min daani hamdu géej la bu xóot kenn mënu koo jot lu dul xalifa Baay Ñas radiyallaahu anhu dafa ne nit mëntu jot maqaamaam hamdu lu dul dafa jeex ci ahmadiyatu Cheikh Tidiane bi ak muhammadiyatu bi ak ci xaqiqatu bi da nga jeex ñett yi ci Seydi Ahmad Tidiane
doroman la doro xam lan mooy maqaamam hamd moo tax man mu junji ko wasal abdul farid laysa fihi baqiyatu wa ma huwa ila al mustafa lil munadiri wala lil munaqiri wa ma huwa illa ahmad wa muhammad wa ma huwa illa ma warada qari jeex na ci muhammadiyatu bi ak ahmadiyatu bi ak ci xilaafatu moo tax maqaamam xam foofu rek nga koy mën a jotee mu xool ñetti bay yooyu bàyyi indi na ci wane na ci jeex ci ñett yëpp jeex na ci ahmadiyatu bi muhammadiyatu bi ak ci mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo tax nam rek moo àgg ci maqaama boobu maqaamam hamd wax ne jotaay bi jotaayu bëggeel ndax Baye Niass radiyallahu anhu boo xoolee bi muy waxtaan ak boppam mu laaj ko ndax da ngay gis Yonent sallallahu alayhi wa sallam kenn ni ko ñeen ni ci maanaam ci nelaw wala ci yàq setan kenn ni ko ñeen ni di gisee mooy maa ngi yaakaar yàlla ci loolu waaye Yonent xam naa ko xam koo xam ne bëgg naa ko bëgg boo xam ne su ma ko fekkoon dund ak moom xam gi ma ko xam dara du ci yokk bëgg gi ma ko bëgg dara du ci yokk nee na su dundoon ak Yonent bi maanaam ci waxe li ma ko xamee nii ak bu ma dundoon ak moom na ma koy xamee ak li ma ko xamee nii dara du ci yokk su ma dundoon ak moom mbëggeel gi ma am ci moom ak googu itam du yokk ci misaal ñeen rek dañuy toog naan ay xam naa su ma dundoon ak Baye nee na loolu du ko dal ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo tax jotaay bi mbëggeel la ndax li leen xër ngeen jóg di wuti yàlla dàkk Cheikh Saïd bi yàlla boole leen ak leen ba ngeen ñëwee it lu yàlla may na leen ngeen ne nag léegi li ñuy def xanaa mooy sant yàlla mooy dajee comme ñu mel nii defee nga aarifuna billahi dañoo waxoon ne man uxtiya arbaa lam yamna al arba ku yàlla jox ñeent du la xeñ ñeent du la dàqal ñeent ku yàlla jox sant ndollal dana ñëw ndax la in sakartum la azidannakum ku yàlla jox nga tuub yàlla dina la nangul yàlla mooy ci nangu taw ku yàlla jox looy dugg diisoo ceeg nit doo rëcc kuy dugg ci dara tànn ci yàlla pour mu perte Yonent boole ko ñaari wax yooyu ci benn hadis la qaaba man istaqaara wala nadaa man istawaa ki tànnuloo yàlla du perte waaye kuy dugg ci dara diisu du rëcc mel ni diisu leen ci tànnul leen ci yàlla kon rëccu du ci am ndax ndigal dina ci am ndax nit ku nekk ci nit Serigne Daara wala Serigne Ousmane Ndiaye mu mag ba mu bëggee xam yàlla ñu ci bàyyi bind ko leetal ma ko dama bëgg nga tarbiya ne ñii tarbiyee ñuy soogu yi ma dem ba man sama bopp li may indi xaale woon dootuma ci gis dara may gis yàlla ñaal yàllam ka ca yàllam ka ca biir yàllam ba mu waxee ba pare bàyyi da nekk depuis nga ñëw ba léegi man maa ngay tarbiya waaye laakin tarbiyati bil himma wal haal sama tarbiya man ci hitte la ci aal ne ko taman bàyyi du ma wax ci xam-xamu baatin lu ci ay isaara yoo xam ne yoo woyof la ñaareel ba itam samay kusuufaat ak samay maarif bu ma ko wax waaye nag li ma lay digal mooy fexeel li may isaara nga koy dégg te na nga nekk ku dëgg koo xam ne ku dëggu la soo ko defee da nga fekk ne man maay ki lay ginti bàyyi suuf jox ko li ma ko jox muy tarbiya ba xaalam di soppeeku bàyyi xoo ko bis ko Ousmane Ndiaye kaay nga wax ma lan mooy sa pas-pas ci yàlla mi nga xam ne amul makaan amul jamono laa ay na wala kay wax ma ko ci ba pare na ko yàlla mu nga xam ne benn aaya alquran moo dindi kiiraay wala wala axir wala zahir wala baatin ne ko lii ma la wax nag isaara la bis boo ko déggee xam nga fat boo ko déggee rek xam nga fat parce que bàyyi waxoon na ne moom dara nekk ci moom dul allahu ahad mais amma tarakibul xaw bi amma kiiraay yu bëri yi nag naka dégg kiiraay rek la yàlla mi nga xam ne moo la gën a jege sa bopp
nan la dara di doxee sa diggante ak moom yàlla mi nga xam ne moo ëpp lépp nan la nara di doxee dina ko xiir ba yow doo ko gis mu ne ko boo seetantaloon digg kaw ne bi da nga xam ne gam-gamal la boo xamee loolu da nga xam ne dem ba am ne lu dul yëngatu wala lu doo gisoo luy yëngatu wala lu dul dal rek ñu soo ko defee am nga li nga bëgg ndax alam yaqul Allah laa shay'a xayrun minhu fa maa samma mawsuulu wala samma baa'ir loolu moo doon seen xaal ndax nit ki su bëggee yàlla moom taalibe bi daa iman xaalam lenn rek lay wax mooy ndax ndollal am na su amee sëriñ du mat sëriñ bi itam lisaanu xaalam lenn rek lay wax ndollal ak ci man ndollal ak ci man moo tax Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu biñ ko laajee ci wàllu kan mooy sëriñ bi yegg te mën a yeggale mu ne mooy sëriñ boo xam ne dafa lay doy tarbiya dafa lay defal mukaasaba defal la muhaadara defal la musaada dana la tarbiya ba pare defal la mukaasaba mu ñil la yëpp defal la muhaadara ba nga teew ak lépp defal la muzaahada nga jënog yëpp nga dem ba xam ne yëpp nag bàyyi nee na bu njëkk de daan na xam waaye buntu boobu tëj na mu ne sara sama mbur man rayaan na fi xaafa xëy wa xuqiba suyuuxun alaw xatta yaxawalu jarid nit ñi daan nañ góorgóorlu ba yegg ci yàlla dem ne waaye buntu boobu tëj na ci kaw suuf léegi benn bunt rek la lu rek ngay ñëw sukk ci sama bunt sukk ci buntu taalibe bi nag bu sukk ci buntu muqaddam bu am digal rek ci buntu Seydi Ahmed Tidiane ci rasul ndax Cheikh Ahmed Sukayri biñ ko laajee na ko ndax Cheikh Tidiane sax lañ ko laajoon na ko ndax doomu njaalo am na cër ca aljana Cheikh Tidiane dafa ne déedéet awlaadu sina laysa lahum ila naar li anna allaha hakama ala nutfatin haram billah mu ne doomu njaalo am cër lu dul safara rek ndax tokkantal ma yi buñ jógee ko moom la yàlla xaraamal te lu xaraam safara rek Cheikh Tidiane teg ci ne lu dafa am tathiir bu ko laabal da ngay am ku la laabal mu ne mooy mu fekk xutbu jamono mu liggéeyal ko wala mu fajal ko xaaja wala mu bokk ak moom wala mu lekk ak moom wala kenn ci ñaari xalifa su ko defee laab na laab boo xam ne bokkatul ci doomi njaalo wala mu jàllam tariqa Tijaani yi laaj si Ahmed Sukayri na ko waaw moom mu jàppee ci Cheikh Tidiane rek moo ko mën a laabal wala déet mu ne ah kay ku jàppee ci muqaddami Cheikh Tidiane rek laab na ndax askan gi askanoo ci muqaddami duñ ci muqaddami lañ askanoo waaye ci Seydi Ahmed Tidiane lañ askanoo laaj nañ ko bàyyi na ko yow loo ca wax ba tontu lii Cheikh Tidiane tontu dolli ca ne waaye nag damay wax la Cheikh Omar Fouti yi daan wax ni Cheikh Omar Fouti daan na wax ne fu ngeen fekk doomi njaalo indi leen ko ci man ma jox ko tariqa bàyyoo ko ndax mu laab dem aljana direct bàyyi ne ne man it loolu laa wax waxuma nga koo xam ne yàlla dimbali na nga julli juddu ci lislaam bëgg ndollam ba yàlla may la ko sant yàlla rek moo la war moo tax Cheikh Sayed bu ngeen jokkoo ci moom du moom ndax bàyyi na ne muqaddam yi ëppante wuñ doole ci dara du ci xam-xam du ci dara ci mbëggeel la ak ci jeex bu lay jox ngir da sax te moom mu nekk fa taalib bu boppam rek lay gëm moo tax léegoo-léeg nga gis koo xam ne Cheikh Abdou Barham daan wax yàlla ñu yàlla musal ci suñuy muqaddam xiir bi ci Medina Baye xam nga bëri na taalib boo xam ne xamul Medina Baye parce que muqaddamam bi daf ko yiir Medina Baye parce que mooy kiiraayam di gën a mag te bëgg dëgg comme ni Baye jàppee mooy mbëggeel mooy ne nit ki mëntu bëgg yàlla lu dul dafa bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mënoo bëgg yonent yàlla Muhammad dangaa bëgg Seydi Ahmed Tidiane waaye mënoo ko bëgg ku mat dangaa bëgg Mawlana Cheikh al-Islam bi nga xam ne moo feeñoo seen ñaari feeñoo waaye ñoom ñëpp moo tax biñ jógee rek ànd ak feebar yu bëri war a dem ci yàlla ndax nit ku nekk lim ànd ak feebar kenn xamul lim toll waaye wax na
li nafsi aybun li fuaadi aybun li ruu'i aybun laysa fiihi ray bakkan am na sikk ruuhu am ko xol ci boppam am ko mu ne nag xayib yi nga xam ne moo nekk ci bakkan mooy feebar yi nga xam ne moo ne ci moom Cheikh Ibrahima nee na mooy bëgg njiit bëgg daraja loolu lépp feebar la Sidi Ahmad Tijaani daan la wax ne yaa mahsal muridin uxruju min qulubikum hubbu jaa'i wa hubbu riyaasati taalibe yi yéen ñëpp génne leen ci seen xol yi bëgg daraja ak bëgg njiit ndax xol kaaba la boo xam ne lépp lu baax da ko war a wër waaye bu ci yooyu nekkee rek dara dootu ko wër nga xam ne yow sa xol wala sa nafsu bi am na feebar yu bëri yu nekk ci moom nga dem pour jéem koy faji faw nga am sëriñ bu ko mën a faj feebar yi xol moom it foo toll yaa ngi bëgg daraja da ngay xañaan sax moom xol moom da ngay mujj añaan ndax foo toll maa ko gën maa ko ëpp xam-xam loolu lépp bu nit waxee xam-xam nga mer sax feebaru xol la te loolu dafa bëri te loolu nit ki mantu baax lu dul loolu daf ko tinci feebar yooyu nag soo ko bëggee dindi da ngay dem ci Cheikh mu rabbi boo xam ne moom rek la ko yàlla ndigal xaas moom moo ko am pour mu dindil la ba ngay dem ci moom si nga feebar yi cër yi dafa am juróom-ñaari xuddaam yoo xam ne moom la Iblis di liggéey ci te yaa ngi ànd ak moom mooy sa làmmañ say nopp ak say ñaari bët say ñaari loxo say tànk ak sa biir ak sa kanam mooy sa pëy juróom-ñaari yooyu yëpp Iblis da ciy liggéey yow da ngaa fees tepp ak feebar yi boo feesee tepp Iblis mooy liggéey ci yow su ko defee sa lisaan li nga yoroon lan mooy bànneexoon mooy ay xëy bët jëw rek ci lay dëkk rambaaj fen ak wax ju ñaaw fekk déggoo loolu doo bëgg loolu rek moo la mën a dundal faw nga wuti sëriñ bi ko titi say nopp itam balaay kontaan rek ngay dégg kuy wax lu ñaaw wala kuy jëw wala koo xam ne wax yoo xam ne ni saa bu ko waxee rek nit ñi dar seen gémmiñ yow loolu moo lay dégg moom rek ngay dégg saaga kay rek ngay dégg kooku amee nga feebar loolu war naa wut sëriñ amee nga loxo yoo xam ne itam balaa ngay maanaam pour nga lekk dara li la ci neex rek mooy loo sàcc wala loo fa léegoo-léeg sax muy taalibe léegoo-léeg nga dégg naan xalal sàcc ci xaaj maanaam nga sàcc ñi dàqe la nga daw bu bëgg rek boo koy lekk ba neex bi ngay am loolu feebar la wala ngandaay nga yore rey juddit yi rek ak ñeneen di juddit loxo boobu xam nga ne am na feebar boobu tànk yoo xam ne boo ne ko daayira ba rek baal football ba wala si caaxaane rek ci lay am kooku feebar la ci nit man ngaa yore itam bii boo xam ne lekk lu xaram bu moom nga def ne mooy mbégte am na koo xam ne itam foog na ne sëy moom li ci neex rek mooy jaar pourtant kenn ku nekk ci yéen ba ngay ñëw di dem ci seen cheikh murabbi bi di mu ngi ànd ak yow tànk yoo xam ne doo dox dem ci lu baax doo dox doo wax lu baax bët yoo xam ne doo ci xool lu baax awraay jàmbur yi rek ak xisal lu ñaaw ci ñoom kooku ba ngay ñëw feebar dëgg moom nga amee loolu nag boo ko amee faw nga wut ci sëriñ boo xam ne moo la mën a tarbiya pour loolu lépp dañ ci ñu nga dem seet cheikh murabbi bi nga sukk ci moom mu sóob la jox la ay mbir ngay dem di dikk su ëllëgee nga commencé di daw nit foo gis mbooloo daw nit commencé nga am nag hidaayat njub mu ngi lay gane si léegi li nekkoon feebar ci yow te mooy say bët wala say làmmeñ nga xam ne saaga rek wax lu ñaaw commencé nga di tudd yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sikkar kon soppeeku nga tànk yi nga amoon nga xam ne dox dem ci baar beeg ci leneen soppeeku nga foo dégg daare woy wasifa xadara dem ca jàkka ja sëriñ bi mu ngi lay yar loxo yi nga yoroon nga xam ne fëkk ak ray commencé nga di saafante julli di jël sa alal di koy jox julli di
ñu ngi lay yar benn par benn nopp yi nga amoon nga xam ne dégg lu bon lu ñaaw mu dul ci talam commencé nga di déglu sikar commencé nga di déglu waaraate commencé nga di déglu jàng alquran commencé nga di déglu bët yi nga xam ne xool xawray jàmbur la commencé nga di teet fu jotaay nitu yàlla nekk nga dem jàkkaarloog seen karkarameet di ko xool Cheikh Tidiane waxoon ne yàlla am na ay góor ci góoram yi ku leen xool benn yoon mucc nga mucc boo xam ne dootoo texatee ci mukk te loolu bu bëgg foog ngay teewee jotaay yu mel noonu comme xalal jukkoon nga daan lekk du xaraam léegi du dagan rek ngay lekk da nga daan njaaloo léegi sëy du dagan kooku juróom-ñaari yu yëpp saytaane da ciy liggéey waaye bu ruuxu gi mënee doole saytaane du ci liggéey xol bi day dox parce que ruuxu gi mooy liggéey te ruuxu mooy liggéey lii rek moo koy dundal loolu nag soo ko amee ba tey ndax man nga koo garde mun naa yàq Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxoon na ne muqaddam bu nekk dafa am fii ci biir yàlla boo xam ne moom rek la ko yàlla jagle dafay jógee ko ci leer ci fuyoodaat ak anwaar asraar ak maarif du jaar ci kenn lu dul ki nga xam ne moo jàppee ci muqaddam boobu mu ne nag bu la yàlla mayee loolu lépp ci buntub Cheikh Saay nga dem ba mu yàgg nga gis jamono mu neex nga ne xaaral ma tuxu ci keneen Cheikh Tidiane ne ne boo tuxoo ci keneen itam leer ya moom xadara ba mu dëkk ñëpp mënu ko faa taxaw yow yaay dem waaye leer da ngay wëññeekuwaat ñëw toog fii yow nga dem moo tax mu ne ku am leer ci pays yooyu nga dem ba mu yàgg nga askanale ko keneen ku dul moom da ngaa ñaaw teggi pays yàlla bi te Seydina Cheikh nee na pays yàlla bi moom mun naa nangu lu ne ba mu des ñàkkee ko teggi moo tax leer ga day naaw dellu ba pare yow dana waral ñi rékki la mu ne yàlla ñu yàlla musal ci loolu moo tax boo wutee ba am itam war ngaa fexe nooy téye loolu ba jëriñ ñëw su dul loolu xumbeelu jamono mun na laa yóbbuwaat nga dem te dafa wax ne sax ni ko misaale mu ngi mel ni doomu njaalo maanaam loolu mu ngi mel ni nga am baay ba pare wutaat ku nekkul sa baay nga askanale ko sa baay Cheikh Tidiane nee na noonu la mel moo tax toujours dafay laaj ñuy wax taalibe yi buñ amee njëriñ ba pare fan la ñuy jaar ba duñ ko ñàkkaat nga bàyyi nee dem ba xam yàlla rékki quoi ba mel ni mosoo koo xam moo gën a tàng mbugal moo gën a dansé mu doon kenn ni nga xamee ne dem nga ba yegg ba xam ba pare mbóor yi nga koy waxee ci loolu na waxoon ne moo gën a dansé moo gën a métti naka ne bii itam noonu la mel soo demee nag parce que nit ki bu demee ba xam ba pare dafa am leneen luy taxaw ci moom am moom la ñuy tuddee xawaati ba pare ñeentan yoo xam ne nit ki fekk yeggul ci yàlla du la gane si mooy bëgg daraja dara la gane si bànneex wala taar dana la gane si te bàyyi kan waxoon ne ci ruuxul ëttëb nee ne boo àndeeg sëriñ bi ba feeñu waaye jamaal yi feeñ njalla waaye bul beew beew gi nag mooy mu gane la rek nga topp beew te la lay indil gërëmal feeñu waaye jalaal yi ndax mooy togg yëf yi mu mën a dëkk ndax léegoo-léeg nit xaal poussé ko rek mu jël xaal boobu def ko makaama kooku du dem ndax xaal la dafa war a jaar jàll yow dafa nga def makaama sa sayru dafay taxaw soo demee ba yegg foofu nag yii yëpp dana la ganes bëgg adduna dana la ganes bëgg daraja dana la ganes Cheikh Tidiane waxoon na ne taalibe ak sëriñ duñ ànd ci benn ahram dunya yi waxoon benn gaar-gaar taalibe war ko ànd ak sëriñ du bëgg xam-xam du bëgg daraja du bëgg aljana du ragal safara Tidiane nee na taalibe bu ko ànd ak sëriñ amagoo sëriñ ñu ne ko lan lañ war a àndee mu ne mooy yàlla kese leneen lu ci dugg rek bokkatu kon bu ngeen ànd sëriñ bi nga ne borom xam-xamu lasaraar la danaa ko topp ngir ma am lasaraar rek ngay am leneen doo ko am man ngaa am loo xam ne boo ko amee lasaraar daal di ñëw comme ni si Ousmane Ndiaye bi mu laajee bàyyi ne ko dama bëgg nga waxal ma firil ma lan mooy ismil ahsan bàyyi ne ko loolu moom dama cee bari mu samay bët ismil ahsan moom dama cee muuma du ma ko wax li nga ko foog du moom ndax du ay baat du ay xaraf du ajam kon nëpp nañ kooku du ma ko wax moo tax toujours nga gis taalibe boo xam ne loolu dañ ci dund bu ko defee li ñuy tuddee
sirkul askar sax day dal ci moom mooy mën naa fanaan ci course bu bët set jot waaye ngir dépassé suba la wala ngir bëgg a siw wala na ma di jublu te ngaa jublu yàlla te bañ loolu moo tax arifuna billahi bi xalaaj te rek bi ko yàlla mayam bu rëy mu toog di dambaaj daanjaan comme neex ko mu wàcc tuuti di jàng alquran ba yegg ci fi yàlla di waxee yonent wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda mu toog ba mu yàgg rek yonent moom xeetam ku ci dugg safara rek yonent la neex mooy li bàyyi doon wax ne bii yàlla bi moom loolee mañ noo dem muñ ba mu des naa kee ko teggi bii yàlla bi daal di ko dëdd nasihat bi ma amoon ci yonent sax mënatu ko am muy wër di tawasul ci ruuhu wala yàlla yi pour ñu ñaanal ko dañ ko ñaanalee ñu xeetal de mën naa am waaye nattu lay dox nattoo nag mooy lan mooy dañ lay rey mu ne nafsul muhib ala al alami sabiratu lahalla musqim biha yawma lidaa man bëgg laa def ñi bëgg maa natt mu ne man mi bëgg nattu yëpp dinaa ko muñ gis dana ñëw feebare biñ ko tegee da nga xam ne léegi mandihaat ñëw na mu dem ci biir xaami rek wane anal xaq subhaani ma ahsana naa ni ñu naan kii dañ ko war a rey parce que ni sariya da koy bañ te nee ne moom mooy yàlla foofu it dem ci taw boo demee ci benn téere bi ñëw Kaayatul Amal daanaka mu xaddami Cheikh Tidiane yëpp seen histoire boobu ci dañoo laaj Seydina Cheikh na waa jaam bi yàlla bi dem ci bii yàlla bi ba ne moom mooy yàlla loo ca xam Cheikh Tidiane ne maa ngi leen di dégg képp kuy taalibe Tidiane bu mu weddee ci ndax mu ne leen xam na wële yàlla boo xam ne dafa toog ba mu yàgg rek mu dóor dënn bi al ardu ardi wa sama samai man maa moom suuf maa moom asamaan Cheikh Tidiane ne waaye suuf ak asamaan kenn rek ko nag te mooy yàlla kon jaam bi dafa lab ci leeru yàlla su ma waxi yàlla rek lay wax mu ne xam na wële yàlla bu toog ba mu yàgg mu ne ñun wële yi puus nañ géej boo xam ne yonent yi sax ñu ñoo taxaw ca tefes du wële yi yonentoo koy tëb Cheikh Tidiane mu ne kooku bu leen ko wéddi ndax lu moom dafa lab ci leeru xaqiqal Muhammad yi moo tax waxi xaqiqal Muhammad yi rek laay wax waaye maa ngi dégg képp kuy Tijaan yi nga moytu di weddi waxi ñooñu xaqiqa Cheikh Tidiane wax ni soo demee foofu da nga ko fa fekk moo tax xalaat ba mu waxee loolu waxee ko fa ko xamul rek sariya day daganal ñu rey parce que baay bi muy wax ne nit ñi ñeent lañ nee na am na koo xam ne moom du maj suuf du saay yaari benn waxut ci baax na nag mu ngi góorgóorlu mu ngi julli lépp mu ngi koy def waaye nag ndollal la moom jiwut kenn la am na koo xam ne maj suuf la moom xamul lu koy jëriñ xamul lu koy arrangé moom yàlla rek la bëgg mu ne su fekkee xatte lislaam am na fu ngeen ko fekk na ngeen ko rey waaye nag bu ngeen ko rey da ngeen xam ne kooku jullit xaqan la te soppe bi yàlla xaqan la kii nag moom soo boobu mat na jas boobu mën na suuf sa alik man na da ngay gis dafay dund baatinam lépp yàlla kisal ay zahiram yi da ngay gis ne saa yaa kisal ko dund nii la ko bàyyi ba mu des ba mu ñeenti ni rek moo tax ba mu ko waxee ci biir jóg boobu rek ñu ne nañ ko rey mu ne biñ tegee dagg loxo dagg tànk dagg dox lam doon wéy gën a neex mooy labayka yaa aalimu sirri wa najwa labayka yaa qasdi wa mahnaaya loolu la xalaat yi mu bëri doon wéy keroog biñ koy rey am na ñuy wax ne Serigne Touba moo wax ne man de su ma ko fekkee woon ci boobu jamono kenn du ko rey loolu nee na am nañu wax waaye loolu nit ki ba mu koy am wala ba mu koy wax ci xaal bu mu nekkoon bu mu foog ne foofu la am na lu dàq lu waaye nee na am na lu dàq loolu boo fay dund nag pour ñu wàcce la fa doo ko nangu waaye boo demee ba ci kanam da nga xam ne man nag li nga doon dund man xaw ma woon lu ma jëriñ xaw ma woon man sax boo xaw ma ci woon dara loolu mooy dund ci bee yàlla bi nga wàcc nag di dund koo xam ne da ngay sa zaahir yaa dàqaa julli yaa dàqaa wér yaa dàqaa wasi yaa dàq lépp fekk sa baatin nag dëgg-dëgg dara dund yàlla nekkul kon taalibe bi su utee sëriñ bu ko mën a teg ci yii lu ko feeñooti dañ ko tànn na tànn xaal bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi di joxoy moo tax taalibe bu am yàlla rek li ko war mooy taxawee ci buntab sant yàlla taxawee ci buntab sant yàlla mooy di julli di woor di wasifa di def lépp xeeti gëneel yëpp Cheikh Tidiane kam nee na tariqa bii tariqa hamdulillah ak sukk tariqa Tidiane loolu rek la
moo tax lu la yàlla may ci maqaama ak ngëneel bu mu tee nag da ngay dem jaamu yàlla parce que wala akuna abdan shakur loolu mooy dëgg-dëgg ki nga xam ne moom la Mawlana Cheikh al Islam soxla moom lay àndal moom lay àndal su ko defee taalibe bi bu ko yàlla mayee mu sax ci buntu sëriñ boobu du ko bokkaale kenn mbëggeelam ak màggal bi ñu koy màggal parce que dañoo wax ne bokk na ci ngay wàcc xormaay sa sëriñ rek mooy ngay bëgg kenn boole ko sa sëriñ saa boo ko defee yaa ngi wàcc xormaay sa sëriñ bi te loolu mën naa tax rékki ku dal te loolu yàlla ci yàlla mos yàlla moo tax bàyyi ne nit ki su demee ba xam yàlla li koy gane ci yëpp bëgg adduna dana ko gane si bëgg daraja bëgg njiit dana ko gane si loolu la ñuy tuddee xawaati en pare ndax ba muy jàngal nañu ci darsu tafsir ci innamal xayaatu dunya ba aaya nga jeex mu ne mu nettali ci xisab yonent yàlla Isa ak benn taalibe mu yonent yàlla Isa dafay tukki ànd ak benn taalibe ñi yóbbaale seen cër lu toll ci ñetti mburu pour buñ demee ba ci kanam ñu soxla wa lekk ñu jàdd lekk bàyyi nee na ñu dem ba ci kanam yonent yàlla Isa soxla pour lekk mu woo taalibe bi ñëw indi ñaari mburu mu ne ko ñett la woon di mu ne ko ah de ñaar laa gis nag ana beneen mburu ba mu ne ko gisuma ko mu laaj ko mu ne ko gisuma ko ah ñu lekk toog ba jot dem ñiy doxaat tuuti mais ñu dox tuuti rek yam ci benn géej koo xam ne amul gaal fuñ koy jàllee mu ne koo xam yonent yàlla Isa wax taalibe bi ne ko gëmmal mu gëmm mu ne ko gimmi gis ñi jàll géej mu ne ko taalibe maa ngi lay laaj ay lëntuloo ci yàlla mi nga xam ne moo ñu may lii bañ jàgg géej gi te amul gaal amul kii kan moo lekk benn mburu boobu ne ko xaw ma ko ne ko nañ demaat ñu demaat ba mu yàgg ñu toog di noppalu benn kéwél romb ñu ci yàlla Isa woo kéwél gi ñu ñëw mu wax taalibe bi rayal mu ray ñu wàcc lekk ba suur mu ne ko dajalee yax yi ñu dajale mu ne kéwél gi jógal dem ci ndigalu yàlla kéwél gi jógaat dem mu ne taalibe bi maa ngi lay laaj ci yàlla mi ñu def loolu bi kan moo lekk moo lekk mu ne ko xaw ma ko def bàyyi ne ñu dox tuuti ñu gis ñetti jóori wurus moom xaaru sax di laaj rek mu ne ko ah sëriñ bi ñetti jóori wurus yi nag mu ne ko waaw wax nga dëgg wurus la de mu ne ko léegi nag ko moom mu ne ko benn man benn yow benn ka lekkul mburu ma taalibe bi nag maa ko lekk yow laaj naa la ko ñetti yoon nga ne ma xaw ma mu ne ko wallaahi maa ko lekk waaw baax na ko mu ngi doon jëlal sa ñaar ñu toog tuuti ñu war a dem maanaam lii pour nit ki sayru da cee war a sayruwaale ndax léegoo-léeg li dara feeñu la ba nga foog ne yow yaa raw sax sa sëriñ bi waaw yow yaa raw sa sëriñ bi fekk nag ay xaal la yu ne ci sew rek li ngay gis noonu boo ca taxawee rek nga xar bàyyi nee ne nit yàlla Isa toog ba yàgg mu ne sëriñ bi mu wax taalibe bi ne ko jogo ñu dem dañuy mottali suñu dox mu ne ko dem dox ba ci àll bi gis ñetti jóori wurus dañuy dem man sama tukki ak yow fii leer yonent yàlla Isa continué sayroom mu bàyyi ko ba mu demee bay wëññeeku fekk ñett ñëwaat nañ fa ñoo xam ne dox nañ ba yegg si ñu ñëwee ne waaw lii wurus la fekk ko mu toog ñu ne ko wurus bi nag mu ne maa ko moom de ñett ñu ne nañ ko rey te séddoo ko ci ñett ñoom it ñu rey ko moom kenn séddoo ko ah ñoom it ñu toog xam nga wurus bi mënoon ciy lekk mënoon ciy naan kiif dar leen foofu ñu dem dëkk ba ñu jaay ci yox kenn pour mu dem dëkk ba ëttal leen luñ lekk ku dem dëkk ba nag ñi damay war a toogee sax ñoom ñëpp ñi dee ma ne ma jël seen xaaj ñii dem ñu ngi toog naan nag bu ñëwee nañ ko rey ñi séddoo ko som pour dolli ci adduna moo nekk noonu ba mu demee lekk ba suur toogee am jant ñii ñëwee ba mu ñëwee ñii ray ko ñu ne lekk dee ñeenti jëmm tëddagul nañ ci gaaw ci yàlla Isa dem ba ñëw àndat ak beneen taalibe boobu dëggu na ndax adduna taxut koo ànd ak sëriñ ba njëkkee mu gis léegi ah sëriñ bi lii moom doy na waar mu ne ko ah man de xam naa lu ko waral mu ko nettali mu nettali ko nii ba mu jeex mu tegal ko ci ne ko addunaa ngi nii kenn du ko topp lu dana la tër rendi la bàyyi la ci digg àll bi dem
wax taalibe bu ànd ak sëriñ am na yoo xam ne bu ko ganee bu ko toppee rek mun naa sànku tam mun naa yam su boobaa lam bëggoon wala lam amoon dootu ci jotaat loolu tax Mawlana Cheikh al Islam di joxe misaal ne li ñuy xëccoo dugut loolu li ñuy xëccoo du loolu moo tax toujours dama ne bàyyi fi ñuy invité woon wala fi ñuy ewoon demuñ fa buñ fa demoon dañuy gis ne leneen la parce que bàyyi kat waxal na ko boppam de ci leetaram boobu mu tuddee woon ko jaww ju neex doon waxtaan mu xaddama wax na ca leetar ba ne ñu bëri ngi woote ne xam nañ ijaas boo xam ne it la bàyyi leen dëgg de ñii woote am ijaas ña am nañ ndigal lu wér bàyyi leen bu doon dëgg waaye xam ngeen ne keneen ku tijaan dootu fi bu doon dëgg rek yi fi day bu doon dëgg keneen desetu waaye ijaas yi moo wéru moo tax da ngay dox ba sonn parce que lenn rek nga ci man dem ci ñu mel ni Cheikh Saïd ne dama bëggoon loo xam ne dama dajale sama mbooloo bi moo tas yow dootoo tal jaama yàlla bu gisee yaa ngi tal noo mos ko ca mbooloo bi loolu du gore ci sëriñ loolu du gore ci sëriñ sëriñ mooy gore mooy moom day fexe moom lu mu rafetlee dem li jëntu bu keneen ku yàlla dimbale nar laa dimbale ba ni la ci xaal boobu nga dem ak moom te yaakaar naa ànd bi loolu rek la moo tax nag bàyyi ñu radiyallaahu anhu jëmmi may la jëmmi yërmande la mbëggeel rek lay tabax te jëmmi doomu aadama ci ndax li ne ci moom lu dul mbëggeel ak gëm mënoo koo am bàyyi lu ko yàlla may amee ci dëgg kenn ci saxaaba yi yàlla daf ko nattoon bëgg yonent ba keroog ba mu déggee ne yonent ba faatu dafa ne yaaw yàlla nga far sama bët bu dootuma gisaat jëmmi sama soppi bi loolu muy dëgg jëmmi mbëggeel googu moo feeñ ci Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu ba nga xam ne bëggul dara amul dara lu yonent bi law raxsu minni wa mahya wa kalkali wa batni wa rujuli wa fuadi wa mauna wa salikati aw kaahili ba mu jeex yonent yi sama bopp mooy sama tànk mooy samay bët mooy sama lii mooy sama lii même ñi nga xam ne bàyyi lañ bëgg li ànd ak moom bàyyi nii leen moom jël nañu ñu jox yonent sallallahu alayhi wa sallam kon ñin sànq xàq yonent yi du cër ci ñun janoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu cër ndax ñun ñëpp dañoo woote woon maftuun alayhi ñun ñëpp loolu la ñu woote woon yàlla defal nañu fàtt te Cheikh Omar Fouti ba muy wax ne wali bi nga xam ne maftuun alayhi du tënku ci mazhab mën naa jàpp ci mazhab nag waaye du ci tënk Cheikh Tidiane jàpp na ci mazhab waaye tënku ci wutee naa ci Maalik lu bëree bëri radiyallahu anhu su ko defee lu tax doon tënku ci benn mazhab mooy yonent du la fàddu ci benn xaal شيء زين مجالس بنا ñëwna mooy Cheikh Az Haydar Al Maaruf moom it gani an taarif ci xadarat ibrahimiya waaye ci tijaaniya waaye ci islam ndax moom kenn la ci élément yi nga xam ne yu faydu gërëm la tijaan gërëm la waaye yu islam gërëm la ndax amul benn yit lu dul ne ci loo rek lay dox moom dégg na njàngaleem Cheikh Ibrahima fa mallaktuhu zaati wa nafsi wa ruha wa ahli wa awlaadi wa man bi tamassaka ni ko Cheikh Saïd waxee léegi ñun moomee la yonantu lañ bu fekkee ne nisba gi ñuy woote ne ci Baay la mu dëgg ci ñun moomee la yonantu lañ xamul ndax Baay moo ñu jël jox ñu yonant ndax fa mallaktuhu zaati Baay moom jël na jëmmam jox yonant wa nafsi wa ruha kon te jëmm te si nga ne jëmm la ak rooxu ak bakkan loola fa nekk Baay moom jël na lépp jox yonant moo tax amut ata arabiya kuntu waaye li ci gën a neex mooy wa ahli wa awlaadi ñañam njabootam wa man bi tamassaka bu fekkee suñu jàpp Cheikh Ibrahima lu dëggu la ci ñun moomee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ki moom ganaar ak nenam yëpp borom ganaar la ñeel moo tax moomee la yonent
ñu ngi ndokkeel sëriñ bi tey bég lool ci gis ko ndax jëmmi tëbb la waaye maa ngi sàpp ci ñëpp ñu dolli ko ñaanal yàlla yal na yàlla garanti aar ko musal ko jox ko mboolem càpp ci xam moo xam yu zahiri la ak yu baatini sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel tey wax nastamidu min bahrika alwaafi bismillah ñu ngi woon ci muhaadir bi ki koy def mooy Cheikh Saïd di sama turandoor waaye di sama doomi nijaay ñu bokk benn saaxa boo xam ne nii ci lañ màggee ñu bokk benn saaxa bu yaroo yàlla ñu boole ci mën xarnu yàlla mooy ki mën a boole ma nekk ko ki mu fekk ma jéego ko ki nekk mbuur mu fekk ma jéego mbuur nekk ci Kaolack fii mu fekk ma ba sax boo demee ci ay bokkam dañuy wax ne man maay kii ko yebal Jurbel samp ko fa yàlla nekk dëkk waaye waay borom xam-xam la ku jub la waaye ko fasaaxa la ko yàlla may tawfiq la man dama ko bëgg te dama koy ndamoo bu moo ñu doon defal xaadir bi nii Cheikh Saïd ñu ngi lay ndokkeel bu baax loolu lañ bëggoon xamal sëriñ bi kii wax mooy kan waa say soppi yaa ngi ni jeeko Medina ñu teel a ñëw fekk yàgg fi lool ma am kers ndax ngir yéex a commencé jataay waaye ànd kaw ñun fekk ñu ngi yore beneen jataay ndax ba ali mi dañ ko tuddee benn jataay fi lañ bëgg a dem moo tax ñu bëgg leen di yeewi ñoom ñu continuer ci loolu wuti ñu foofu ñu wuti leen foofu ñu ngi leen ndokkeel Cheikh Ahmad ñu ngi leen ndokkeel ak wafdu bu foor bii ci ñun buñ tantoo gis kuñ mën a gis ki ñu dàqal ci ñi ñu gis mooy ñi nga xam ne ñu ngi gongeekoo te gongeekoo waay bu fekkoon ne li feesal tant bi ñeneen lañ dana baax de waaye dañuy gën a nekk ci ñun ci sunu afaal xafdi mooy waa Madina teew fi ñu jëloon seen kër yooyu bu fekkee teew nañ fi donte kenn la dañuy wax ne fal ardu ard loolu rek la ñuy wax ñu ngi yokkal sa set su kawe si may bég lool ci gis leen waaye may kontaan lool ci jéego yii ñu jéego ñëw fekk nañu waaye yow lañ fekk ni nga yëkkati kàddu yu fort ba nga koy wax maa ngi naan waa kan lañu wax xanaa du man de est-ce que man la est-ce que man la ndax bali insaana ala nafsihi basira waaye subhaana man satara uyubi an uyuni nnaas loolu rek lay wax te sax Saïd wax na ko léegi Sëriñ Maodo Fall dafa jàngale ci diggante taalibe ak sëriñ wala wane nekkuma sëriñ waaye taalibe bët bi mu mën a war a am ci sëriñ bi mooy bëtu jëriñu rek bu fekkee sax bëtu wàññeeku dafa ñëw ci moom mu gis ne lii ak wàññeeku la loolu ak wàññeeku la ci taalibe waaye ak wàññeeku ci sëriñ ndax Baye loolu la wax ci roxul adab ala kulli ñu ngi leen di ndokkeel ñu jox kenn ci yéen mu yëkkati kàddu comme da ngeen di yeewee ko ñu pare ñu continuer jotaay bi sax say ñi ngi déglu ci loolu ñi dañoo bëgg a yeewee ko rek ñu ngi kontaan lool ci xaafis duruus yi ngay def waaye ak tasgiya bi ngay tasgiya am ndaw ñi xam-xam rek la tudd te ndaw sax mooy ki ko war a am te mooy ki koy am mag du am xam-xam ndax xel mi soriwul moo tax ñu ngi lay wax ne ilal amal hunaalikal maram def ko rek ngir yàlla waaye def ko rek ngir jàngale def ko rek ngir ne da ngaa war a jàngale waaye wuuteeg ñu koy def ngir bës loolu yàggul te soriwul te boo ko defee ngir yàlla mantu ñàkk ñooñ bës ñëpp dañ leen faree kaw waaye boo ko defee ngir bës ñooñ bës yàggul Sénégal tey lañ lay def bës bu subaa nga xëy keneen xew moo tax yàlla moom nga xam ne hayyun baaqin laa yamuutu bu fekkee moom rek a taxoon ngay def loolu day dund di sax di kawe te loolu di ko jàngal soriwul yaa ngi ci biir boo xam ne ne ki fa nekk ki nga fàkkandoo rek ci la nekkoon ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal yàlla ak mboolem ñi nga àndal ñu ngi lay jox kàddu ngay yëkkati ci kàddu mbooloo mi loo wax gërëm nañ buñ paree ñu continuer ci jotaay bi ñu ngi jégg lu baax ci kàddu gi ñu nag أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر
ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سلام على برهام قوس زماننا، سلام عليه هو عبد مكرم، سلام على فخر الرسول خديمه، على سائر القدام هو مقدم. عليك صلاة الله ثم سلامه، تحل لسان الدهر لا أتلجلج. يا جامع الخيرات يا ملجأ الورى، فاصلني بحبل الله ولا يتقطع. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbooloo mi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen ndokkeel ci bés bu sell bi, bés bu mag bi, bés bi nga xam ne bés la ci bésu yàlla yi. waaye ñu ngi jiital nuyoo bi ak ziar bi الشريف المنير العالم العلام التراك الفهام، suñu sëriñ suñu soppe suñu royuwaay Cheikh El Hadj Abdullahi gën ko miin ci al Oustaz As Aidara. ñu ngi koy nuyu bu baax di wax ko am ko sëriñ bi waxee léegi ne mooy Zeynul Majalis. jotaay bi ñu toog moo fi sang moo ko taaral ndax yu bëri shérif la ngir sëtu Yonent la sallallahu alayhi wa sallam, waaye shérif la ngir borom xam-xam la bu xam ne ni xam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko wàcc waaye nekk koo xam ne képp ku bëgg lu baax di aw coono faydu soro waaye la ngir orientation yu am solo yi nga xam ne koy def ci jamono ji yàgg. ñu ngi ñaan yàlla dëgëral ko kattanal ko mottali léppam bi jaay rasulillah. waaye ñu ngi nuyu suñu sëriñ al muqaddamul baraka mi nga xam ne moom la ñuy ziyaare tey, nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko xamee ko suñu soppee Cheikh Ahmad. wax suñuy guddi ak suñuy bëccëg yëpp ñooy bokk nekk ak moom, daanaka tëdd rek moo ñuy taxale. ñu xam ko ci moom xam ko tamit bu yàgg ci Baye Point. ñu ngi nuyu suñu xarit suñu soppe Fay mu nekk borom xam-xam di jàngale ñu topp ay durusam, waaye gannaaw ko ñu xam ko suñu soppe Ahmad. waaye xam-xam ak njub ak mbaax rek lañ xam ci moom. mu nekk koo xam ne mu ngi jëriñ ci Ahmad, mais Ahmad ci mu ngi jëriñ ci xam ci li mu jëlee ci moom. kon moom suñu sëriñ la suñu kilifa la suñu roy waaye mu nekk bés boo xam ne taalibe yi ñu ñëw di ko ziyaara te sufiyanke yi dañuy wax ne ziyaaratu turabbi wa turabbi. taalibe yi mu ngi dem ci ziyaare sëriñ ñaar la ci jëlee, dana ci jëlee yaru, dana ci jëlee yiig. ndax bu fekkee sëriñ bi dalaa sori nga ñëw ziyaare ko gis bi koy gis da lay nampalaat ay jukko yu kawe yoo xam ne dana la may texaat na dana may texe àllaaxira. waaye bu fekkee fi mu la yéegaloon da nga faa wàcc, boo ñëwaatee sëriñ dana laa yéegee ba nga egg ci xam egg ci ray gi. ñun suñu kaddu nga maa ne kese lay doon, ndax borom xam-xam bi Oustaz Saïd jàngale na fi jàngale yu am solo. waxtaanam bi tegu na ci ay argument, tegu na ci ay adilla al muqni'a ba nga xam ne képp ku fi toog jëriñu nga root na sa ndabu xol dama fees del. leen rek la ñuy ittoo mooy fexee dégg li di wax ñu jëfee ko. ñu ngi koy ñaanal yàlla dëggal ko kàttanal ko di wax daal Oustaz mbooloo mi ñëw nañu ànd ak sa soppe ànd ak sa xarit, waaye suñu neexee dina ànd ak sa taalibe Ahmad. nekk ku la sopp, nekk ku la bëgg, nekk ku la tiitaroo, waaye nekk ku ittoo sa mbir. waaye li ko waral mooy xam-xam yu leer ak teggin yu leer ak fuyu daal ak ay anwaar ay daadaan yi nga xam ne yaa ngi koy sotti ci moom te loolu yëg nañ ko xam nañ ko. ñu ngi ñaan yàlla dëgëral, yàlla kattanal, yàlla sàmm mbooloo sàmm képp ku ànd ak yow bi jaar rasulillah. ñuy kontaan ci jégalu ci kàddu gi di jégalu ci jug bi ñu nar a jug ndax Cheikh Abdoulaye As muy teew te buñ toogoon danañ déglu xam-xamam bu leer boobu nga xam ne képp ku toog di ko déglu lu soxal woo da nga xam ne kii yàlla jot na ko. waaye ngant la bu nekk jotaay boo xam ne Cheikh Bari bi ak Cheikh ñoo ko war a dem teew ñu tuddee moo tax ñu ñaan ngant di jégalu bu baax di wax waa ko daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. leen xeeti mbëggeel bi ciy jëriñ moom rek moo koy wax. su fekkee bëgg nga yàlla pour nga jëriñ ci moom ci buntam ngay aw. soo bëggee yonent pour nga jëriñ ci moom ci buntam ngay aw. soo bëggee Sidi Ahmed Tidiane ci buntam ngay aw. moo tax naar ga waxoon na ne mbëggeel ku waaye am na lu manqué ba mu des kat
bëgg Mawlana Cheikh al-Islam saadatu anam ndax nit mën naa bëgg yonentu wala mën naa bëgg yàlla sax bañ yonentu nit it mën naa bëgg yàlla bëgg yonentu waaye bañ Seydi Ahmad Tijaani nit dana bëgg yàlla bëgg yonentu bëgg Seydi Ahmad Tijaani waaye yàlla nattoo ko bañ Mawlana Cheikh al-Islam kon am na lu manqué mu ne waaye boo ne bàyyi rek laa bëgg lépp dugg na ci biir loolu moo tax mbëggeel dëgg-dëgg mooy Mawlana Cheikh al-Islam moo tax ñi doon wax ne bàyyi nañu mooy léppam mooy boppam mooy tànkam mooy gannaawam mooy mbaggam lim moom ci poosam yonentu la ko jox samay doom jox naa ko yonentu samay taalibe jox naa leen yonentu li ne sama kër sax ma yeew ko fa ak li ma denc yëpp jox naa ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te waxoon na ne balaa inna mabxubal amini karamatu wa xatsuka murdaani wa kullal madaaya kay ko yonentu bi karama la te man bàyyi man la ko yàlla jagleel kon maa raw sëriñ ci maa raw taalibe yi am na feneen fu ñu doon wax ne iza radiya al-muxtaaru ani falam ubal maqaalul mawdaatu way kaanul ko man de su ma yonentu gërëmee rek faaleetuma waxee yàq yi nopp sax ci bañ ma bañ am na foo xam ne dafa ne wa ana ubaali wa rasulul mujaabi iza taddaa baabu nafs man faalewu ma comme yonentu sallallahu alayhi wa sallam bëgg na wala man comme maa ngi dëkkaale yonentu bi rek faaleetuma ñooñu adduna nitu adduna yeeg borom xaalis yi waaye nee na suñ ko bañee wala suñ ko tonturee moom dara amu ci parce que benn wéetal la am te mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loolu moo koy dundal muy dundal ay soppeem ndax soppeem yëpp loolu la def ci ñoom te bëgg yonent bi mooy bëgg Cheikh Tidiane te bàyyi ba ñuy jàngale Cheikh Tidiane waxoon ne wa ana saadiqul hubbi laa araa ghayra Tidiane damay wax toujours ma ne bàyyi bu demee ba lu muy dénkaane di ci dénkaane bëgg Cheikh Tidiane rawatina ci weeru koor bi nga xam ne moom lañ génnoon mu ci doon dénkaane loolu ndax dafa am ku ñuy wax Seydi Mouhamadul Misri al Asad bokkut ak Seydi Mouhamadul Misri yi mi doon ànd ak Cheikh Tidiane borom jaameo dafa bind benn leetar bi bu ko laajee biir ci kaw bu koy jëriñ ci aduna wala ci àllaaxira ba ko liiree ba ko bindee Seydi Ali Harazim daal di liir leetar boobu ba mu liiree leetar ba mu ñëw ci fi ñu wax ne man de damaa bëgg fu may laajee biir ci lu may jëriñ ci aduna ci àllaaxira Seydi Ali Harazim nag sa leetar bi daal lenn rek laa si am sax mooy li nga wax ne bëgg la laajee biir lu may jëriñ aduna ak àllaaxira ma ko ci jamono ji ñuy dund ñun de amul lu mën a jëriñat nit ci kaw suuf lu dul bëgg Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu mu ne ko loolu rek laa xam ne man sa leetar bi gis naa li ci laahi bi kon bàyyi bu ñu dénkee dee leen waxtaanee Seydi Ahmad Tijaani ak waxtaanee mbiram te mbiram Cheikh Tijaani mooy fay kon loolu mooy ne wóor na ko ne rek njëriñ moo ci am fan yee ci gannaaw dama ne ci benn waaye laaj la lu tax lan mooy xikma bàyyi wax ne dee leen waxtaanee Cheikh Tidiane ci rawatina ci biir weeru koor mu wax ne te dama bëgg lay boo xam ne maanaam bëgg naa ko sax ma ko layal waaye bëgg naa lay boo xam ne itam ñaar danaa ci am benn bi mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci benn néeg ci benn géej lay boobu day leen ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci biti ba ma ko waxee ma ne ko dégg naa de ci benn borom xam-xam muy jàngale chaque jour diwaanu Baye ci weeru koor mu wax ci loo xam ne doy na ndax ba muy wax Cheikh Tidiane mu ne bëgg Cheikh Tidiane wala waxtaanee mbiram Cheikh Tidiane ngay waxtaanee karaama yi mu defoon mu ne karaama moom boo koy waxtaanee kenn du ci jëriñu ndax est-ce que rek lay wax sa sëriñ bi moo ko doon wax mu ne waaye karaama bi bu koy waxtaanee lan nga ci mën a jëlee muy est-ce que ndax da njëriñ dana ci am mu ne kon dëgg-dëgg waxtaanee wali bi yàlla rawat na ko mel ni Cheikh Tidiane
mooy nga ne Tijaani ci juróom-ñaari at la mokkal alquran te juróomi at la ñu wax ne ci la daal di jàng xanaa kon at ak genn wàll ci la jàng alquran nga ne Cheikh Tijaani ba ñu am ñaar fukki at fekk na dajal na keeti xam-xam yow mi ko bëgg ne xoolal man léegi sama 30 ans mat na dara man xaw ma ko war naa góorgóorlu mu ne loolu ci la njëriñ li nekk waaye ñu laa wax karaama yaa def na lii mu ne loolu amul njëriñ ndax est-ce que rek ci kon li lay jëriñ mooy ñu ne la ndaw la dafa teel a bëgg jaamu yàlla dafa teel a xeeñ boppam aduna dafa teel a ñeme jaamu yàlla rawatina guddi mu ne loolu rek moo la mën a jëriñ ndax yéen ci yàlla Muhammad sax wax na sallallahu alayhi wa sallam ci hadis mu ne nit su bëggee sax dayra bëgg am xorom ci nit ñi ne julli guddi mu ne yàlla yërëm góor boo xam ne day bàyyi bu guddi mu jóg di julli yee jabaram su jabaram di bañee mu jël ndox sotti ko ca karkaram daane yàlla yërëm jigéen yoo xam ne bu guddi jotee ba nit ñi nelaw mu jóg di julli bu jëkkër ji di nelaw mu yee ko su bañee mu jël ndox sotti yonent ne yàlla yërëm ku mel noonu nga gis ne Cheikh Tidiane moom dundam yëpp daa amul ci nelaw loolu nga lay ko ci nga jëriñ loolu mooy waxtaane Cheikh Tidiane bi loolu mooy jëriñ ma ne ko beneen bi nag comme dañ ne yonent bi maanaam dañ ne alquran moom weeram mooy weeru koor ndax baay bi wax dane yàlla li moom yëpp dafa ko daafal ci boppam weeru koor weeru yàlla kaaba ga baytullahi dañuy wax kon alquran kitaaballah dañuy wax ne yàlla yëpp moom yëpp dafa ko delluwaat ci boppam ma ne ko benn lay rek naa ci mën a wax de xam naa ne bu dee ci xaarif def doy na ci ñun jarul ñu ci kër ya dara donc boo demee ci irtiqaa bu Seydi Ousmane radiyallahu anhu ci waarif ba mu doon wax ne di jàngale alquran bi nga xam ne saati yu la neewul xaraf neewul ay baat neewul ay zib neewul sax yaay mu ne nga xam ne alquran juuju melo la ci melo yàlla ne kenn yonentu mel ci fii hadiya mu ne alquran ci nga xam ne moom du tàkkali ko jëmm yàlla ja mu ne alquran juuju saariya ay zib ya aaya yi ñu ko def yëpp ne lépp tagg yonentu rek la sallallahu alayhi wa sallam alquran yi tagg yonentu waaye yàllaa ko bind ci xalamul xetmiya waaye mu bindee ko ci xalatul qurbaaniya ma ne ko boo liiree leetar bi da nga xam ne dëgg-dëgg alquran mooy jëm Cheikh Tidiane ndax sëñ bi nee na sëñ Ousmane nee na yàlla benn kàddu génnewul ci payam ñu ngi bàyyi ko ci pay qurbaaniya boobu ma ne ko loolu de doy na leen su fekkee nag mënoo dégg loolu wala mënoo kii loolu sa niveau la waaye xam naa ne moom loolu rek dafa doyoon ci kii bi sa dégg ne sa lay dafay na ma ko lii donc laa ci dégg ci nit daa ko jëlee kon Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu naka noonu waxtaanee ko bu dee ci yonentu la mbëggeel gi ma woon ci yonentu rek bàyyi lu am rek ci bëgg yonentu la ko amee ndax xéwal bu mu wax boo demee ba ca feebar da nga gis ne maa ngi ko amee ci bëgg gi ma bëgg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon même ba ci faydu bii nga xam ne suñ ne tariqa tijaan ak mbiram tariqa tijaan ndax faydu saxlu la ci mbirum tariqa tijaan yi kon faydu boobu itam li ko tax ko jot ci mooy mbëggeel ci yonent sallallahu alayhi wa sallam moo tax toujours su bàyyi di bu nit ñi di wax wala borom xam-xam yi bu ñuy wëy rek buñ wëyee ba yegg ci bàyyi wëy rek nga door a xam ne kii nag dëgg ñoom bokkut ak ñoom moo tax bàyyi ni muy jàngalee sax dafa neex masala sax bu koy détaillé da lay indil borom xam-xam yi seen wax kii nii la waxee kii nii la déggee kii ci xaddam bii la waxee ba àcc ci moom mu door la koy jàngal te loolu mooy dëgg taalibe loolu mooy dëgg taalibe ci yaar yi Seydi Araf Musaay dafa daan aaye ay taalibe bi ñuy leer téere bi ñuy wax Risalatul Qushayri kon aaye taalibe ci yaar yi ci yenn ci téere sufiyanke yooyu ñu koy liir benn bis benn taalibe bi ñëw fekk mu yor ko di ko liir sëriñ bi yow téere bi nga yor di ko liir te yow moom nga ñuy aaye mu ne waaw dinaa leen ko aaye yéen man bu ma liiree téere bi dama ci yëgee ne nekk benn téere bi ñëwaay ba ma aaye waaye yéen xàggu leen ci niveau boobu bu ngeen ko liiroon borom téere bi ngeen di yéeg te waxtu bu ngeen yéegee borom téere bi noonu mën na leen di tàgg ci tarixa mag ñi daal nangu ngay tàbbi ci yooyu moo tax ba saa bu ñu lay waxtaanee bàyyi loo ci mën a déggee rek mooy jaamu yàlla biir la woon jullit xam-xam la woon comme taalibe
fu mu taxaw dafa présenté Mawlana Cheikh Islam Baye Ibrahima Niass ci moo baaxam ci tijaaniyatam ci jullitam loolu mooy suñu doxuwaay moo xam ne képp koo xam ne yaakaar nga bàyyi ci loolu ci ngay àndee ak moom moo tax Mawlana Cheikh Islam jëmm la yoo xam ne kàddu la boo xam ne yaakaar naa yàlla bu fekkoon ne am na kàddu bu mu dese moom la te sax loolu bàyyi daf ko jàngale ndax borom xam-xam yi zaahir dañuy wax ne yàlla yërmandeem bi toll na ci téeméer waaye juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi moom la wàcce ci kaw suuf ba bàyyi may sax ci la ñuy yërmante benn ba nag ñu ne da koo denc sa bàyyi de ba mu ñëwee da koo firi ne fa inni rahmaniyatullah inda bani kon benn ba mu denc kooku Mawlana Cheikh Islam Baye Ibrahima Niass di mu yërmande du ne moo waral ne kum def dara ci yow rek da ngay am ñeewite da ngay bëgg bëgglu yàlla te da ngay jege-jege te soo bëggee yàlla wala jege-jege ko rek ci bunta bàyyi ci la yàlla may damay wax toujours ma ne nit ku xëy rek soobu ne man yàlla rek lay wër di ko wër boo demee ba yàlla bëgg lay njëriñ waaw moom moo jafe daa ñu ne nga dund leen bëgg wala xaalis ki bëgg xaalis rek lay gént ndaw sax soo ko bëggee di ko ngoro moom rek ngay gént bëgg googu bu amee ci bàyyi rek la ñuy gént yàlla ñu ko yàlla defal ci barke yi ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam say te yàlla na koy yàgg di koy def koy teewe te di fi rootee seen mottuwaay foofu yal na yàlla di doole si ba def ba ñoom it luñ soxla rek bu ñëwee ci buntu bi fekk ko fi yal na la bàyyi dooleel la ci ay tëb ci bëdët taalibe yi luñ bëgg rek bu ñëwee yàlla def ko ci yow te loolu dana am comme li bàyyi waxoon ne muqaddam yi ëppantuwuñ doole du ci xam-xam du ci dara ci mbëggeel la rek ku la gën a bëri mbëggeel rek gën laa xam xaal gën laa naqaaroo yal na yàlla defal la loolu defal ko taalibe yi ñoom it say taalibe yi ñu ngi leen di ñaanal la bàyyi ñaanal yàlla na feeñ ci ñoom waaye ñu ngi ñaan itam ñaani bàyyi ñaan yëpp yàlla na ko yàlla feeñal si ñun nangoo ko ci ñun ak incha allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu nekk mag yal na yàlla jamono bu nekk rek yàlla di la dolli ndax kat moom jamono bu nekk rek mu naan ñun de am nañ loolu kon loolu boobu nga xam ne ñu joxe jamono bu nekk yàlla da ko jox waaye ñu ngi nuyu suñu sëriñ suñu xarit suñu royuwaay muy Cheikh As Aidara ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara di ko wàcce waayam di ko ñaanal yàlla ñun booy man daf may man danaa ma bégloo ba léegi daf may bégloo waaye bi ma gën a def doon booy nag danaa ma gën a bégloo waaw ndax man dafa am ay jamono yoo xam ne man damaa xawoon kii kenn xamul bu ko defee bu waa ma gisee góor rek nga xam ne kii góor te dëgg-dëgg nekk nañ ndaw nekk léegi-léegi nga jàngal Alxuraan ne yaa qawmanaa ajiibuu daa'iya Allah yéen tamit nit muy leen oote daal yow yaa oote war a kan léeg-léeg nga indi yonent yàlla Nuux léeg-léeg nga indi yonent yàlla Saalix waaye képp boo waxoon ne Saalix nee na nangam yokk ci Alxuraan te boo yokkee ci Alxuraan dëgg loola kufru la te yow yaa ngi wax wane ne dëgg-dëgg loolu la waxuma sax loolu li gën a suufee yaa ngi taxaw ni ana rabbukumul a'laa man maay seen yàlla ji gën a kawe yow mi nga xam ne yaay weddi si seet wax yaay taxawaat jàng Alxuraan ci wannaasi'aati ne ana rabbukumul a'laa man maay seen yàlla ji gën a kawe te pourtant waxoo ne yàlla nee na moo seen yàlla ji gën a kawe waxtu boo waxoon foofu ne yàlla nee na moo seen yàlla ji gën a kawe waaye yow yokk ko ci Alxuraan te boo yokkee ci Alxuraan mooy nga weddi yàlla moo tax doo wax loolu doo wax itam nga xew ma ne déedéet nga naan ana rabbukumul a'laa man maay seen yàlla ji gën a kawe nga waxaan ne innanii ana Allah laa ilaaha illaa ana fa'buduuni yow yëngu ci sax ne maa yàlla waaye da ngaa dem bay wax nit ñi naan leen jaamu leen te pourtant yaa ngi jàng Alxuraan toog yow téye kaamil bi di ko jàng wax loolu keneen ñàkk a téye kaamil wax loolu nga ne yow sa dëkk bi mooy dëkk waaye moom dëkk bi ay nar la dëgg yow sa dëkk boobu nga xam dëgg la dëgg muy dëgg yaa xam dëgg waaye boo xamoon dëgg da ngay xam ne ki waxee ci yow nga toog di jàng ngay wax yàlla moom itam dëgg rek loolu la wax kon ñu ngi duñ ci guddal ci loolu ndax sëriñ bi da lañ dégg rek wax ca ñu koy kon xanaa ku leen ñu ngi
wax rek ne danañ am ñi ñoo xam ne dañ jox li nga xam ne moo ne kàddu kenn bala ñoo jox sëriñ bi incha allah ndax dañuy bëgg rek ci kàddu yàlla kenn ku jox kàddu rek am nga gàttal dëgg-dëgg mu ngi noonu danañ jox bëggal baay rek noppalu officiel chaîne bi dimbale Faydu Barham